kon alquran a ngóog ak fasaaga alquran a ngóog ak balaaga ba alquran a ngóog ak maanaam yu foor yu rëy yu yaatu yu sakkan yi mu làmboo kon nag kenn ku nekk ci ñun wan nga gannaaw dund dëgmal dee yàlla ni ñu mi ngi ñëw de waaye nëbbu naa leen kañ lay ñëw mi ngi ñëw de waaye nëbbu naa leen bu ñëwee fu mu leen di fekk mi ngi ñëw de waaye nëbbu naa leen bu ñëwee ci ban melokaan la leen di fekk ak ci ban suuf wa maa tadri nafsun maada taksibu gadan wa maa tadri nafsun bi ay ardin tamut su boobaa nag yow boo bëggee noppalu jëlal sa nopp yi ak sa xel beeg sa xelaat bi yëpp di xerewlu dee ba mel ni ab siise bu am yóbbante bu mënta fanaan ci ab horaire oto bu mu dégg muy riir mu ne booba la bu déggu riiru oto sax nopp ya dana riir mu ne ndax déggu leen fi oto buy riir fekk na booba mbokkam maa na ko sa ngénte li dégg naa suba la yónnee naa la xaram fanweeri junne ak enveloppe goo xam ne 300000 la horaire dëkk bee koy indi laajte naa jox naa ko ba pare nee na 6 heures la war a xeg si foofa kooka bu toogee ba 7 heures jëm 8 heures jëm 9 heures ba 10 heures déggut horaire ba lu mu déggati luy riirati day foo ne loola la kon noonu mu koy xerawlooxee nañ ko xerawlooxee dee te di ko bàyyee xel xam ne mi ngi ñëw fu mu ñuy fekk yàlla xam nu mu ñuy fekkee yàlla xam waaye nag mi ngi ñëw moo tax yonent bi bañoon mu bett ñu mu ne ku yàlla suturaal ba jant bi fenkee la fi limaaleel sa bopp ñuy fanaani ca bàmmeel ku yàlla suturaal ba jant bi soxee la fi limaaleel sa bopp ñay fanaan yi nag ñaar rek a fi ne ku fanaanu ji wut da nga xendu ji wallaahi kenn ku ne ki ñun yaa ngi war a dugg weer woo xam ne doo ko jeexal yaa ngi war a dugg semaine boo xam ne doo ko jeexal yaa ngi war a dugg bis boo xam ne doo ko jeexal yaa ngi war a dugg at moo xam ne doo ko jeexal su boobaa nag boo bañee mu bett la xat mu ñëw neel mii la weer wu ñëw neel wii la maanaam semaine bu ñëw neel bii la bis bu ñëw neel bii la waaye non bu yàggul laa dem ci médecin bi xool naa sama santé ba def naa bilan sama lépp baax na man kay deeguma léegi dee yoonam nekkul ci bilan bu baax ak bu bon nit bon la na bilan yàgg fi nit baax le na bilan ñàkk fee yàgg kon nag dee xa ngoog mooy musiba pire moom tax alquran tudde ko musibatul mawti moom rek ngay fekk ci xeeti musiba yi yàlla di ko daafal dee ndax mooy koo xam ne bu la xasee gane si deseetoo dara loo waxat lu dul dee bu la xasee gane si xam ne loo dese boo ñàkkee yaa ngi dese wér soo wéree de yaa ngi dese dund yaa ngi dese koom-koom yaa ngi dese nangam ak nangam waaye buñ na diw dee na yow deseetoo dara la nga xamoon naka néew dafay toxalu jëm ci ñeneen sa jeeg yi nga fi bàyyi woon danañ toxalu jëm ci yeneen i góor sa photo yi fi fokk wekkoon dañ ko wekki sa kër gi nga moomoon da nga ko génn këyitu kër ga toxalu jëm ci yeneen i tur sa oto bi nga doon war carte grise bi dana toxalu jëm ci ñeneen tous nga ca mënut la nga moomoon sax moomatoo ko moo tax yonent bi daan wax ne akthiru zikra hadhimi ladhaati bëri leen lu ngeen di fàttaliku li nga xam ne mooy màbbu bànneex yi bànneex bi mu la mën a fekkee bu ko fekkee màbb ko kooka mooy dee bu la fekkee ci bànneexab dajee màbb ko bu la fekkee ci bànneexab dajale màbb ko bu la fekkee ci bànneexab wér màbb ko bu la fekkee ci bànneexab jàmm màbb ko bu la fekkee ci bànneexab ndobba tànk màbb ko bu la fekkee ci bànneexab ak sëriñ nga koy tiitaroo mu màbb ko bu la fekkee ci bànneexab lu mën a doon ak imaama ak zaama lépp mu màbb ko nañ koy bàyyi xel te di ko bàyyil xel dee mooy médicament boo xam ne bu la xasee dugg amul benn médicament bu ko mën a faj wa ida jaa al mawtu fala dawaa yanfau wala shafiun yadfau ku la mën a ramm ku ko mën a fanq xamu fi saafara bu ko mën a jàng maanaam wéral amu fi moo tax shaa'ir ba ne inna tabiba bi tibbihi wa dawaihi laa yastatiu difaa naxbin qad ata nax bu mooy dee mu ne médecin bi nga xam ne ci li muy foor ak li muy am garab yu baax
wallaahi bu dee xasee ñëw mun koo jañ inna tabiba bi tibbihi wa dawaihi laa yastatiu difaa naxbin qad ata maali tabibi yamuutu biddaa alladi qad kaana abraa mislahu fi ma mada maatal mudaawi wal mudaawa walladi jalaba dawaa wa baaxahu man ishtara kon nag médecin bi doon saafara deena malade bi ñu doon saafara deena ki defar médicament yi di pharmacien bi ñu jël ko mukk muy jaay garab yi deena ki ko defar ba pare jox ko ne ko jaay ko deena ki ko jënd dee kiñ ko jaay dee ak ki ko jaay dee foo jëm ku ci man dara jeexay koo xam ne bu ñëwee la muy njëkk a def ki defar garab gi lay njëkk a ray jàllal bi ko ray pharmacien bi koy jaay jàllar bi ku jaay ray capitaliste bi ko jënd jàllar bi ko ray maanaam médecin bi nga xam ne moo koy jéem a faj naan ni nga ko war a jëlee door a ray nag ki nga xamee ne nii moom lañ bindaloon ordonnance ba ñaataa fi bind ordonnance balañ ko kañ koy bindal di ko utiliser ñoom ñu ko bindoon dee ñaataa fi jënd ordonnance di ko yóbbul malade ba ñoom ña jëndoon ordonnance bala ñu waxee gëddee ñaata lañ fi jëndal ordonnance balañ caa sonna naan dee kon nag maatal mudaawi wal mudaawa wallazi jalabat dawaa wa baaxahu wa man ishtara kooku loo ca man tous kon dee ngoog nañ ci bàyyi xel manta ñàkk ñëw mi ngi ci yoon wi di xaar kenn ku nekk ci ñun kon nag yal na yàlla defal ñu tawfiq yal na yàlla defal ñu taysiir boo ma toppee suba ci waxtu wi ma sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu woowoog li ci xaju lépp xam naa suba ci waxtu wi lay doon insha allahu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.